wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki àddina bi kuréel gii di aar daara ngeen déggoon ko ci activité yi muy nekk ci wàllu daara yépp coordinateur ba di oustaz Makhtar Sarr tey jii ñi ngi dajewaat fii ci Parcelles Assainies unité 13 ci jumaay imam Serigne Modou Gueye li ñu fi dajale nag ñépp ko xam saay-saay si jógati nañu ñi ngi jàppati ay ndonga daara ñi ngi leen di yóbbu ca centre ya ña ngay sonaleti ay sëriñu daara te aar daara loolu moo ko tax a jóg ngir aar daara ak ñoñ daara def nañ fi réunion nag ngir tëral programme bi nga xam ne moom la ñu war a taxawal xëy na du lépp la ñuy détaillé fii waaye tënk nañu programme bi ñu war a def incha allah ab jamono bu néew di ngeen ñu gis ci terrain bi ñu continuer activité yi ñu war a mane ngir ñu mën a daara te jóg nañ weneen jógin nag wu bokkul ak woonu jóge woon te bu ñu commencé dérouler programme bi dinañ ko xam incha allah ñu xam ne daara dootuñu ko bàyyi mukk caaxaankat yi di fowe daara ak ñoñ daara nu mu leen neexee ak fu mu leen neexee loolu moom dina dakk ay fan yu néew dinañ ko xam incha allah asalaamualeykum wa rahmatullah.